Lepas itu kita sudah sampai sistem itu, dunia itu sampai. Walau ya kan, walaupun kemarin Amerika sedang bunyi, bunyi tu jadi yang dan tak ada Amerika. Pas keluar dari yang sini, kasih untuk Amerika the condition the prestasi. Untuk Amerika yang pernah berpuluh tahun bersama, yang belum musim gitu. Bulan apa? Kali orang yang simen, aku ini skor. Karena kita ini dan am sah jahle, cuma kita ini mesti mikro dua. Mereka demo bukan rek. Yobuat ni ni tout ici ni hall qui rétroviseur bi en même temps ma tonto ale ki nga xamni mom moy Mohamed Lamine Mbaye di gérer comité de développement sanitaire diko sante aussi diko gëreum ci li nga xamni dañu cey bolé parce que vraiment ñu gis ni centre de santé bi dafa am doléance bo xamni ko am ñu am xel am xalaat seen xel japp momu do ngey médecin chef wo ma ñu waxtaan ci ma jotali li nga xamni mom moy seen mabet ki nga xamni mom moy Mamadou Mbaye Ngueye mu jox ma ndigal ni ma meun nga gis ko xamni doyna la muy benn maçon bo xamni meun na la defal devi gën xol liggey bi nga wax mako le plus rapidement possible su ko defé ni meuna gérer lolu nga xamni moy doléance wa sante de santé lolu la def ak docteur and ko nak ñangambo diko santat bu baax ci liggey bi ñu def ko bam egg je crois que ni tay buñu def bilan xam nañ ni liñ ko joxon ci li nga xamni mom moy nekkon mebet bi yaakar na ni limu joxe sut na sax seen njort motax mané tay suñu xolaté Mamadou Mbaye Ngueye ci ngaay mexé lire na ben article ñu wax ko ci ginnaw bi ñu noppé ci joggé ci élection ñepp xam nañu résultat yi ñu di ci tukké té ñepp xam nañ élection yi ni mu dem ñu gis ni ngaay jox nañ ko bop motax mu ni amul droit mom di delu ken té geste bi mu jëk def moy indi fi ñaari camion yo xamni muy ben camion hydrocureur ak ben tasseuse bu xam bu ngui koy xeyma ëpp na 100 millions dem école 1 indi fa défar fa classe bo xamni tay bu féké 40 degrés so duggé ci classe bu 20 degrés ak yenen ak yenen yo xamni mi ngi koy def ci dëkk bi yo xamni su fekkone ni dina def comme ñi ci dess bëgg ñu koy wax kon ñu xamni koku bayiwul ngay may rappeler rek ni pas plus tard que semaine biñu genn do nañ fa pomper dëkk bi kenn waxuko ko mais man yek na ni lu ngi pomper dëkk bi mu joggé examen dama ko wo man ak sam ben xarit ni ko ah grand mané dégg na ñu ngi pomper ngay nit ñaan joxé participation te déggu man ci mu nakar lu ko ni mom bu sañu lepp lo xamni dëkk bi da koy def ñu koy wax mais comme ko duñ ko ko wax nañ ko dimbali ñun ñu fi nek ñukoy wax séance tenante la ma envoyé 100000 francs ma jox ko comité bi nga xamni ñom ñu won soopourage bobu xam nga lolu dafa nek lo xamni dafa bax ñukoy fatali askan té du bëgg souvent ñukoy wax donc tay li Lamine wax motax rek tay ma jël micro bi dén wax ni Mamadou Mbaye dafa wax ni lepp lo xamni ci biir dëkk bi la wa dëkk bi soxla nako ak ku mën ci do mom suko yégué du ci xaar kenn té xaru ci nit ñi sant ko xaru ci nit ñi yekko xaru ci nit ñi gëreum parce que tay limi def man mako def mais mom def lo mo parce que nak nit buy def lu baax da koy def pour deux raisons def ko ngir mu nek lu baax waye def ko tamit ngir ñi nga xamni war nañ ko def té defuñu ko wala bëgg nañ ko def té xamuñu fini jaar donc duma del ci waati travaux parce que Lamine wax nako mais dama japp ni Mamadou Mbaye limi wax da koy réitérer waat té mën na ko wax ci tourum amna lu fi Lamine wax lu beuri lo xamni deg nako te xamna dina ko deg te dinan ko ko jotale ba nga xamni lolou deg nako